jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu askanu Sénégal ñu ngi leen di ziar ñëpp di nuyu mboolem patriote jiital ci nuyoo bi le président Ousmane Sonko di ko jégle nuyu bu spécial moom le président Bassirou Diomaye Faye di leen jaajëfal ci seen taxawaay di leen encouragé waaye dama bëggoon def benn c'est-à-dire alerte laa ko mën a tuddee quoi parce que nag gars yi ñu ngi taxaw pour sàcc élection yi dañoo taxaw pour sàcc élection yi parce que war ngeen dégg ci ay information yu daw depuis ce matin wala sax depuis démb ñuy wax ni fichier électoral bi c'est-à-dire ñu bëri ñoo xamante ne nii dañoo changé seen i bureau de vote ba pare def maanaam saa ñu bëri dañoo changé seen i bureau de vote te ñi nga xamante ni ñëpp dañoo changé seen i bureau de vote dañ leen defaral ay carte d'identité yu bees te ñu bëri nag yëguñu ko dañoo changé bureau de vote yi defaral ñu bëri ay carte d'identité yu bees te yëgaluñu leen ni defaral nañ ay carte d'identité yu bees loolu moom la gaa yi def loolu nag lu muy indi mooy sénégalais dañuy jug dem pour voter ji le 24 bu ñu demee ñu leen fii du seen bureau de vote lii moo nar a xew le 24 mars parce que mënuñoo changer c'est-à-dire bureau de vote jàmbur yi te yëgaluñu leen ko c'est-à-dire ñëpp ñi nga xamante ne nii defaral nañ leen ay carte d'identité yu bees c'est-à-dire ñi bindu ñi mujj bindu ñu bëri te ñooñu boo seetee sax primo votant yi la parce que ñoom seen sàcc yëpp ci primo votant yi lañ koy jaarale la plupart du temps bu ñuy sàcc ci primo votant yi la ñuy jaarale sàcc gi parce que primo votant yi yëpp opposition bi la ñuy voter rawatina coalition Diomaye wala coalition Sonko 2024 te ñoom xam nañ ko maa ngi nii affiché ci kaw li ma affiché ci kaw nii li ngeen di gis nii moom mooy site bi ci kaw mooy site bi élection.sec.gouv.sn site bi ku mën a connecté wu site bi ngay dem connecté wu nga dugal sa numéro soit carte d'identité soit carte électeur dugal sa numéro de bureau de vote bi nekk ci sa carte électeur dugal sa tur ak sa sant dugal fi ngay voté nga mën a xam ndax yaa ngi ci fichier bi wala nekkuloo fa wala nga woote ci numéro vert bi 800 00 2017 ngeen woote ci numéro vert bi bu ngeen bëggee xam ndax yéen seen tur mu ngi ci fichier électoral bi wala seen bureau de vote changé nañ ko wala changé wuñu ko dañoo pare pour sàcc élection yi yéen a ngi dégg temps yi yëpp barki dem ba léegi Amadou Ba yónni na ay nitam ñu dem ci internet bi di wax ay waxu Amadou Ba day gagné premier tour Amadou Ba mënul am 10% ci élection yi mënul nekk c'est pas possible loolu nag boo gisee ñu koy véhiculer ba ci Mamour Ibra Kane dégg naa ko ethniciste bu bon boobu Mamour Ibra Kane moom ci boppam dégg naa ko mu naan Amadou Ba nit ñi dañ koy attaqué pourquoi ñu koy attaqué parce que Amadou Ba moom c'est-à-dire moom la sondage yi jox ci kanam Mamour Ibra Kane yaa mun na fen yow Mamour Ibra Kane doo bàyyi fen Mamour Ibra Kane da ngay fen yow dégg naa la nga naan ay Amadou Ba boo gisee gars yi di ko attaqué c'est parce que Amadou Ba moom moo nekk ci kanam ci sondage yi yaa mun a fen ban sondage moo génne Amadou Ba vainqueur ban sondage la Mamour Ibra Kane doo wax benn site bu légitime bu légal bu génnee Amadou Ba victoire premier tour amul ci àdduna amul ça n'existe pas ba ci sondage yi nga xamante ne nii sondage yi am ci réseaux sociaux yi sax te ba waa Jeune Afrique ci boppam def nañ ko sondage yooyu Bassirou Diomaye Faye la génne en tête topp ci Cheikh Tidiane Dièye topp ci ki nga xamante ne mooy le doyen Habib Sy Amadou Ba 4e position la ñëw ci sondage yi nga xamante ni ay sondage en ligne la sondage yooyu ñu ngi ko basé ci temps d'antenne bi ñuy joxe ñu xool nombre
nombre d'auditeurs yi nga xamante ne ñoo ngi suivre tendante nii ci foofu rek lañ ko kal sondage bu mujjee génn boo xamante ne waa Jeune Afrique ñoo ko def kon Mamour Ibra Kane da ngay fen Mamour Ibra Kane da ngay fen boo nee afam ay sondage yu jox Amadou Ba vainqueur premier tour da ngay fen Mamour Ibra Kane beneen fen bi nga fen moom mooy da nga ne Amadou Ba bu gisee gars yi di ko attaqué c'est parce que Amadou Ba moom moo nekk ci kanam yaa mun na fen Mamour Ibra Kane du ngeen bàyyi fen Amadou Ba moo njëkk a attaqué opposition bi Amadou Ba bu muy attaqué opposition bi loolu ci dépôt candidature yi la parce que moo dugal recours pour ñu génnee Bassirou Diomaye Faye ci li nga xamante ne mooy liste candidat yi loolu bu dul attaque lan mooy attaque Amadou Ba ñaawte fii am Sénégal depuis 2021 loxoom daf see tax rip moom Amadou Ba ci recrutement nervi yi Amadou Ba daf cee bokk ñun ñu xam ko yëg ko xam ay boy yoo xamante ni Amadou Ba mën a recruter à travers Moussa Diakhaté à travers ki nga xamante ne ni moom mooy Khadim Gadiaga Mamour Ibra Kane bàyyil fen Mamour Ibra Kane bu sa journalisme doxatul da ngay dem nga lijjanti ko mais doo bëgg ñëw di la nga am ci politique yi dégg nga maam bëgg cee boole ay fen pour am dara ci politique bi parce que tu sais que yow Mamour Ibra Kane sa journalisme doxul parce que site yi mujjee génn rek ñoo la ëpp audience yi ci internet bi parce que journal en ligne nga yor site yi mujjee génn di rek ñoo ëpp audition sa 7TV xaw ma DTV boobu nga yor du ngeen bàyyi fen Mamour Ibra Kane da bàyyi fen sénégalais nag laay waxal dem leen ngeen retirer seen carte d'identité yi bi booboo tax lii moo tax boobu ba léegi ñu leen di topp naan la dem leen ngeen retirer seen carte d'identité yi parce que ku demul retirer sa carte d'identité déjà doo mën a voter te ku téye sa carte d'identité vérifié woo ndax yow yaa ngi ci liste yi wala nekkoo ci liste yi jour élection yi da ngay dem pour voter ñu ne la fii doo fi voter kon dem leen ngeen retirer seen carte d'identité yi ñu ngi préparer sàcc élection yi parce que lii ñu def ca carte d'identité yi xeetu sàcc la ñoom ils savent xam nañ ni dëkk bi réew mi da leen a wàccu xam nañ ni Sénégalais du ñu leen voter ils le savent comme que Sénégalais lu ñu leen voter nag dañuy léegi le maximum bu ñu mën a yàqee li nga xamante ne moom mooy vote Sénégalais dañ koy def parce que lii mooy objectif bi kon dem la ngeen retirer seen i carte d'identité ku amul carte d'identité wala boog ku ñu bind sa carte d'identité ne peut pas voter sax demal nga vérifier ji dem leen ngeen vérifier ci seen carte d'identité danoo jaxase li nga xamante ne moom mooy c'est-à-dire moom mooy vote bi dañ ko yàq danoo transférer ay électeurs jël leen fii yóbbu leen fële lu leer laa leen di wax boobu leen ñu ngi leen topp di leen ko wax officiel naa leen fii li nga xamante ne mooy site bi nga xamante ne nii boo demee ci site boobu mun nga vérifier ndax yow sa tur mu ci liste électorale wala nekku ci site baa ngi nii wala nga woote ci numéro vert bii 800 00 2017 dem leen ngeen récupérer seen carte d'identité yi dem leen ngeen vérifier ci préfecture yi ak sous préfecture yi dem leen ngeen vérifier ci seen carte d'identité ku ci amul carte d'identité dama nga jëri ji ko ku ci am sikki sàkk ne yow sa bureau de vote dañ ko échanger wala échanger wuñu ko demal nga vérifier ji ko balaa ñu yegg ci le 24 6 jours moo des élection yi 6 jours moo des élection yi ñii kenn warul wax kenn dina leen war a jële ci réew mi loolu kenn waratu ko wax kenn ña ngay wër nag ci internet bi di yónni seen nit ñuy duula ko dajale naan ay Amadou Ba ay sondage moo ko jox premier tour Amadou Ba amul sondage bu ko mën a jox 20% amul Amadou Ba mënta am 20% ci élection yi c'est pas possible mënul nekk yow nit koo xamante ni yow parti bi nga wéeru sax parti boobu bëgguñu la jàppalewuñu la ana ñoo ak yow nga bëgg a gagner premier tour yéen ñii ñi kan lañ yàpp dem leen ngeen retirer ci seen carte d'identité dem leen ngeen vérifier ci seen bureau de vote ndax am changé nañ ko wala changé wuñu ko képp ko jàpp ku vérifier ba gis ne dañoo changé sa bureau de vote xamal ne sa carte d'identité mi nga yor baaxatul defar nañ la beneen ngeen dem récupérer seen duplicata mën na voter dem leen récupérer ci seen carte d'identité élection yi nag buñ ko bëggee sàcc wala boog buñ ko mënee sàcc ci nii rek lañ ko mën a sàccee jaxase bureau de vote yi kese lañ mën a yàqee élection yi lañ mën a sàccee élection yi voilà li laa amoon comme message bu ma jàllale ci Facebook bi maa ngi dem TikTok
jàllale naa ko fii ci Facebook bi maa ngay dem TikTok léegi nii dem jàllale ji ko foofu comme ni ma ko defee fii noonu laa ko defee TikTok dem leen retiré ci seen carte d'identité dem leen ku ci am sa carte d'identité ba pare tamit demal nga vérifier ji ndax changé wu ñu sa bureau de vote bu ñu changé sa bureau de vote dawal gaaw nga dem jëli ji sa duplicata bi nga xamante ni moom ngay jëli ji boo ko jëli ji sa bureau de vote dina ci duplicata boobu boobaa di nga xam fan nga war a voté nga dem voté ji foofu. Sénégalais yi pare leen ñu bëri dinañu yeew le 24 dem seen bureau de vote ñu la doon fu voté li may daal leen nag mooy bu kenn jour 24 jour vote yi bu kenn yóbbu moo xam bracelet la moo xam t-shirt bu am photo Ousmane Sonko la bu kenn yóbbu lenn yéen ñii di dem voté ji képp ku yóbbu t-shirtu Bassirou Diomaye Faye wala t-shirtu Ousmane Sonko doo voté lu leer laa leen di wax képp ku yóbbu bracelet doo voté amul benn signe bi wane ne yow parti bi nga bokk booy voté ji bu leen yóbbu dara sol leen seen t-shirt yu weex ba ngeen sol seen maillot Sénégal ku ci mënul sol sa yëre bu simple solal sa maillot Sénégal nga dem voté ji ñu leen koy wax di leen ko répété loolu ku ko def du dugg ci école bi policier duñ la bàyyi nga dugg daan la ngay voté lu leer laa leen di wax ku takk bracelet policier duñ la bàyyi nga dugg ku sol yëre bu am photo Ousmane Sonko wala photo Bassirou Diomaye Faye duñ la bàyyi nga dugg kon bu ngeen di dem voté ji leen yóbbu leen seen t-shirt simple seen yëre bu normal ngeen di sol bu leen ko mënu ngeen sol seen maillot Sénégal ngeen dem voté ji voilà lii laa amoon ko message bu ma jàllale ngeen tasaare vidéo bi ne ko ñëpp a jot 6 jours moo des élection yi 6 jours matatul sax une semaine ku bëgg voté nag jugal léegi nga dem vérifier ji li nga xamante ne nii mooy sa bureau de vote buñ ko changé rek xamal ne changé nañ sa carte d'identité léegi bu baax da ngay dem jëli ji si li nga xamante ne mooy sa duplicata fi nga bindoo woon nga dellu foofu dem jëli ji li nga xamante ne mooy sa duplicata boobu nag moom moo lay mën a permettre nga dem voté soo ko amul doo voté danoo pare pour sàcc élection yi lu leer laa leen di wax Amadou Ba mi ngi génne ay sondage yu amul fenn ci àdduna Mamadou Ibra Kane dégg naa ko mu koy wax di duuloo ko dajale moom Mamadou Ibra Kane ethniciste boobu mu doon moom voilà jaa ngeen jëf